xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Mansour Faye daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal nekkoon fi ministre ci régime président Macky Sall ci samedi bi ñu génn moo doon daal di présider benn réunion boo xam ne waa parti bi di APR ñoo ko doon amal jagleeloon ko seen secrétariat exécutif départemental bu daal di nekk ca Louga te si li ni mel kii di Mansour Faye ne président Macky Sall amul lu koy daal di tere mu dellu siwaat ci réewu Sénégal ci élection présidentielle 2029 yi na ma daal di amal ci réew mi. si li ni mel kii di Mansour Faye ne ginnaaw ba sénégalais yi juumee ba daal di dénk waa régime bu bees bi bopp réew mi ba ñooñee daal di fi am presque ñaari at ne sénégalais yi doyal nañ waaf nañ te daal di nañuy gis que ne ñii amuñu kàttan ak mën-mënu téye réewu Sénégal ne situation économique bi dafa catastrophique ne ménages yi ñoo ngi dund lu métti ci réewu Sénégal te ne liberté d'expression ak démocratie daal di nañuy dellu bu baax a baax ci réewu Sénégal nee nag ngir li ni mel ñu daal di koy dakkal ci réewu Sénégal ne waa parti bii di APR tàmbale nañ di préparer élection yi nga xam ne moom lañ fi war a daal di amal ne ci élection locale yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal ne waa parti bii di APR fas yéene nañ fee daal di amal akub taxawaay boo xam ne buñ ci génnee dinañ daal di xam que ne dellu siwaat nañ ak force ci ëtt politique bi waaye nee nag buñ paree ci échéance électorale yooyee bu ciy daal di topp du benn bu dul élection présidentielle 2029 yi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal te ne ci élection yooyee lu leer ba am moom mooy que ne ancien président de la république bii di président Macky Sall dina daal di samp ndëndëm waaye ne président Macky Sall du yem ci li ni mel ndax ne dina dellu siwaat ci réewu Sénégal daal di fi amal ay campagne électorale daal di nangu nguur gi si incompétent yi nga xam ne moom la Sénégalais yi juum ba daal di leen di dénk bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.